julli gii ñuy defal ko faatu ñu ngi ko gën a soxlaa ci guddi gi ñu ko njëkk a robe guddi gi mu njëkk a fanaane ci bàmmeel ak ba ca toppaat ak ba ca toppaat foofu lañ ko gën a soxlaa rawatina guddi gu njëkk gi waaye bu jàllee it dana ko di soxla ba keroog bufta bi dool bis bu ne boo ko defalee dana ko jariñ waaye nag ñetti guddi yu jëkk yi la koy gën a soxlaa rawatina gu jëkk ga ci mbindum Seexul Xadim laa tiim nii mu wax ne na ngeen yërëm seeni néew ci saraxal leen loolu nag lañ ci jublu mooy ndox moo ci gën ku ko amul nag nga julli ñaar rakk yi nag Fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon alhaakumu takaasuru benn yoon suratul ixlaas fukk ak benn wala pe nga wax allahumma inni sallaytu haasihi salaata wa taalamu ma uridu allahumma ibxas sawaaba ila xabri tudd turu ka nga koy ñaanal teg ko ca fulaan ibnu fulaan diw doomi diw boo xamul nday jayit nga wax diw rek mu wax ne loolu boo ko defalee nit yàlla dafay daal di yebal fa saasa ca bàmmeelam junney malaaka mu ne buy ñëw day indaale ak leer ak i kado ay addiye buñ jikkee dañ fay toog di la wéttile ba keroog bufta bi wala duñ fa jóg loolu mooy li ñuy defal ko faatu ki de bàmmeel bi day yaatu ñu yàkkale ko ay malaayika ne fa di la wéttile indi ay leer ak i addiye di la wéttile doo wét mukk yow mi nga xam ne jullil nga ko nag la nga cee am ci yiw moom dana toll ne ba jant bi tàmbalee fenk ak léegi ci ay yiw ay daraja yi da nga ci am ñeen fukki junne daraja da nga amit tuyaaba yi ñeen fukki junne nit ñu aj umra yàlla dana la ci tabaxalit junne dëkk ci àjjana da nga ci amit yoolu junne nit ñu dee ci jihaad ay nga ne lam daal kenn xamul nu mu toll sëriñ bi wax ne nag ku ko mënoon di ko julli guddi gu ne jullil ko ñi faatu ñëpp yéene leen ko boo amee kenn kuy door a faatu na nga beral ko jullil ko waaye ku mënoon guddi gu ne nga julli ko yéene ko jullit yëpp boo ko mënut guddi ajjuma gu ne boo ko mënut waxtu woo ko mënee rek waaye daal ku ko mënoon guddi gu ne nga yéene ko néewi jullit yëpp bu boobaa nag ilaa xabri ji ngay soppi ilaa xubóoril muslimin nag ngay wax yéene ko mboolem jullit yëpp